salaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay siyaar yow yaay tey première détenu bu ñu bàyyi fii Rebeuss mën nañ xam sa tur. Sidy Mohamed Kounta laa tudd. Sidy Mohamed Kounta yow ñaata weer lañ la fi téye. ñu ngi ma fi téye depuis le 3 août. boobu léegi mi ngi def 7 mois. 7 mois ñu yeewu tey bàyyi la. voilà léegi ñun tey ji dañoo ñëwoon di leen soutenir di leen jox passe pour ngeen mën a dellu fa ngeen dëkk. dañoo bëggoon aujourd'hui nga wax ñu lan ngay liggéey. pour boo xam ne am na kenn comme bëgg na la jàppale ci Twitter bi mu mën la contacter lan ngay doon liggéey. balaa ñu maa jàpp maa ngi nekkoon di def soudeur en même temps di monter ay enseignes publicitaires mooy tableau affichage ak yooyu noonu. suñu domaine ñu ngi koy woowee sérigraphie suñu domaine sérigraphie lañ koy dañuy yëngu ci lépp loo xam ne ni dafay jëm ci wàllu publicité. est-ce que mën nga bokk sa numéro ci vidéo bi comme ça ku la bëgg a jàppale wala ku la bëgg a gis mu mën la contacter directement. waaw bien sûr 77. 562 75.